أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وأسنى خديمه وأمته وسلم تسليما. bokk daaree Masaalikul Jinaan ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, te ñaan sunu borom subhaanahu wa taala nangul ñu suñuy jaamu yàlla te jéggal ñu suñuy mboolem rëcc ñu dellusiwaat ci sunu bind tey ci téere bii di Masaalikul Jinaan. tey ñi nga war a tàmbalee ci wa man yusalli qabla zuhrin arbaa wa arbaan min baadiha tatabbua. xam nga ñu ngi doon wax nit ki daal naka lay def ba dundal ay waxtoom ci lu am njariñ. sëriñ bi nag indiloon ni ci ay naafila yoo xam ne des koy def. moo la woon njëkk tisbaar ñeent, gannaaw tisbaar ñeent, njëkk takkusaan ñeent, après timis ñaar wala juróom benn. léegi nag daf ñuy wax, xam nga su dee gannaaw timis naafila ñaar rakka wala juróom benn wax na ci ay ngëneel. léegi nag mu waxal ñu naafila njëkk tisbaar ak gannaaw tisbaar ak njëkk takkusaan yan yiw moo ci nekk, ak naafila yor yor moom it kazalika ban yiw moo ci nekk. lu tax ma ne wa man yusalli ku julli xabla zuhrin njëkk tisbaar arbaan ñeenti rakka wa arbaan ak ñeent min baadiha ginnaaw tisbaar tatabbuan ci ak tuftale. xurima xaraamalees na jismuhu yaramam ala niiraani ci sawara xadan ëllëg. kon yow mi nga xam ne fonk nga naafila ñeent njëkk tisbaar ak ñeent gannaaw tisbaar, koo kii de sunu borom subhaanahu wa taala dana xaraamal yaramam ci sawara. yaramam daal sawara du ko lakk mukk xadan ëllëg. wa yusriu te dana gaaw ilal jinaani jëm aljana, koo kii de dana gaaw lool jëm aljana. day mel ne daal kon këram mooy aljana. waaw kon ndegete bokk na ci li tax nit ki mucc ci sawara tàbbi aljana mooy fonk naafila njëkk tisbaar ak gannaaw tisbaar. wa in adamta ndegam saxal nga xabla asri njëkk takkusaan arbaan ñeent, fekkee saxal nga di naafila njëkk takkusaan ñeenti rakka, yarhamka dana yërëm la suul jalaali yàlla muy borom màgg, ku nekkal muttabia di aji topp. saa boo saxalee njëkk takkusaan ngay naafila ñeenti rakka jiital ko ci farata ji, yow de yarhamka suul jalaali yàlla muy borom màgg dana la yërëm. kon bokk na ci li tax jaam bi yàlla man ko muur mbalaan mu yërmande ëllëg mooy nga fonk di naafila njëkk takkusaan ñeenti rakka. kon nag ku nekkal muttabia da aji topp lii. wa man yu xaafis ku wattu ak duha naafila yor yor, fa innahu naka moom yaxfazhu dana wattu ko almawla yàlla mi nga xam ne mooy kilifa gi, wala mooy ki nga xam ne mooy aji féetewoo ay jaamam, wala almawla mooy buur bi. wa yu'li te dana kawel shahnahu mbiram, képp koo xam ne danga sàmm julli yor yor di ko def, yow de yàlla dana la wat lu bari dañ ci mucc, te yàlla dana kawel sa mbir. waaw is ngir fil qiyaamati yowmal qiyaama buñ ca àggee taf yi dana dikk moom julli yor yor. summa taqulu topp mu wax yaa rabbi yow sama borom
zaaki fulaanun diw la hab mayal la ñel ko alwusula ak egg li annahu ngir naka moom xafisani wattu woon na ma fi dunya ci àdduna kon nag faxfazhu wattu ko haahuna fii fafaasa mu texe saaya fi jëfam. yow mi nga xam ne danga fonk julli yor yor di ko taxawee di ko def bay boo nga xam ne su ëllëgee yowmal qiyaama jëmmi julli yor yor mooy ñëw soppali ko jëmm doon sa avocat ñëw ngir défendre la, ndax su ñëwee li muy wax suñu borom danaan ko kii de mooy diw sàngam masalan ñu ne kii de moom mooy Xaadim Faal ñu ne kii mooy Góora Njaay nga ne moom de bi mu ñëwee ci àdduna dama fonkoon lool daama taxawee, wala ñu ne kii mooy Sooda Taal dégg nga, wala ñu ne kii moom mooy Fatima bu dee góor noonu la koy waxee, bu dee jigéen kazalik. mu ne yow sunu borom kii may ko ak egg al wusula dégg nga, ndax kan moom bi mu newee ci àdduna daf ma wattu woon daal, daf ma fonkoon daa ma taxawe. kon nag yow suñ borom tey jii nag maa ngi lay dagaan nga wattu ko comme na ma wattu woon bi ma newee ci àdduna. su ko defee nag waa jooju nag daal di texe. waaw kon loolu lim ñuy xamal rek mooy julli yor yor lu am solo la, bokk na ci li nga xamee ne ëllëg mën naa xettali jàmm bi. waaw kon moom waxtoom mooy bu jant bi yëkkati ko ba toll ne guddaayu bantub xeej sa takkandeer bu demee ba tolloog loolu waxtu woowu lañ koy julli 9h wala 10h côté yooyu. kon moom waxtoom heure boobu la, moo tax ñu naan julli yor yor, ndax waxtu yor yor ci lañ koy defee. bu ko defee nag moom lañ cay jàng comme naafile yi rek Fatiha, boo paree nga xool saar boo ci mën a teg, waaye na nga bàyyi xel na ñaar sëlmal lay doon. waaw kon julli yor yor lu am solo la. wa in tudayyaha ndegam sànk nga ko wala ndegam sàggane nga ko, taqul dana wax yaa rabbi yow sama borom zaaki dayyaani sànkoon na ma wala doyadaloon na ma am si démb, kon nag fa dayyahu yàlla nga ko sànk li za ngir sànk ki ma sànkoon, kon daal fay ko borom. ki nga xam ne nag da ko sàggane woon su ëllëgee julli yor yor mooy wax suñu borom ne ko kii kat démb daal ba ñëwee ci àdduna daf ma sàgganoon, kon nag joxuma woon yitte, kon daal kii bay boo nga def ko noonu rek, bul am soxla ci ay mbiram. waaw bu ko defee kon lii lépp li ñuy junj rek mooy julli yor yor lu mat a taxawe la, lu mat a fonk la, ëpp naa sàggane. waaw kon moom lu ñu sopp la. léeg-léeg nag nga dégg ñoo xam ne dañ naan moom de boo ko tàmbalee ba yàgg nga bàyyi ko du baax ci yow. loolu tamit ñu xam ne du lu sax, ndax julli yor yor moom dañ ko sopp, àggul ci farat. boo ko mënee nga def ko, soo ko mënul tamit soo ko deful dara du la ci fekk. waaw kon daal taxawe ko daa am solo, mën na laa xettali ndax yiw wi ci nekk, waaye teewul boo ko bàyyee tamit dara mën na la ca bañ a fekk ndax àggul foofu. waaw yow mi koy taxawe tamit saa boo amee ngànt mën ngaa bàyyi ba beneen yoon nga door ko def. waaw léeg-léeg nga dégg nit ñi di ci xuppaate, xëy na bu ñuy wax lu mel nii ngir rek targhib lañ ci jublu. waaw targhib lañ ci jublu, kon yu mel nii dafa mat a ràññale. ndax tey boo demee ca tasawudu sixaar dañ lay jàngal buntub nga xam ne ràññalewul farata ak sunna, moom daal day xool jaamu yàlla nañ koy defee rek, bu dee jàpp la ma xool nañ koy def, bu dee julli kazalik, bu dee sangu farat. xam nga kooku dañoo waxoon ne
julleem baaxul mooy na yàlla mooy na yonent bi waaye loolu lépp gis nga la tax ñu wax ko mooy rek ngir xuppe lañ ci jublu ak targhib loo nit ñi ñu jéem a góorgóorlu xam seeni farata xam seeni sunna loolu rek moo ne woon jubluwaay bi mais loolu du xaqiiqatan nga xam ne ku ko deful rek boo julli woon ba àggal def ko nañ ko na ko lislaam santaane xamoo ca farata xamoo ca sunna du baax xam nga loolu bu amoon mën naa metti mais loolu du maanaam dañ koy def rek ngir soññi nit ñi kazalika julli yor maanaam façon boobu la rek ngir xeemam loolu nit ñi ñu koy taxawee mais du caagi ne boo ko deful rek bu ëllëgee moom lii la ciy fekk xëy na mënoon nga jaa amee aw yiw woo xamee ne ëllëg da nga ko réccu ah su ma yëgoon kat dama nekkee adduna ma fonkoon ko ndax ma mën a am aw yiw wa kaw naxa ak nekkam ak sara di gën a bari min samaanin ci juróom-ñett karihahu sib na ko baadu zawil azani lenn ci borom xel ya mooy borom xam-xam yu am xel yu ñor ya rek mooy la ma la waxoon sànq julli yor bu mu ëpp juróom-ñetti rakaa su ko ëppee rek loolu dañ koy sib ndax yonent bi daaw ko weesu ba tax mel ne lu xul fii ngir ak wuteem sunnata zilmaali sunna borom kawe ga alayhi yàlla nekk ci moom aska salawaatil waali ngeen jaa sell xéewali yàlla mi nga xamee ne mooy aji méngoo ay jaamam yàlla na ko yàlla defal wala aali defal ko ay njuñam wa sahbi ak ay sahabaam wal ummati ak mboolem xeet bi jamia mboolem seen maa faaxa li fekk kawe na zu rushdin borom ak njub moo téyoon ko ay ju topp yàlla li fekk mi ngi kawe za tuxyaani borom ak bew li fekk ki nekk ci yoonu siraatal mustaqima yoonu jub tey topp yàlla li fekk kooku mi ngi kawe ki bew te loolu mooy am ba faw toujours rek ki nekk ci ak njub mooy féete kaw ki nekk ci ak mbewte li fekk loolu mi nga am nag ngeen jaasali xéewal yàlla nekk ci yonente bi ak ay njoñam ak ay saxaabaam ak mbooleem aw xeetam ñëpp kon xam naa ñu taxawlu foofu rek